jere ngeen jeuf école bu tejj ñu iskiri gona yi ñu dem tok duñu gis ay jangal kat yu len jangal ci la ñu jëm liko nara andi mi ngi ci observateur bil journal bi serigne bay cham di jeurine gemé walu éducation yene kay bi dañu mo bëgg ubbi école ñaar fukki fon ak juroom ñent ci wéro satumbar di 29 septembre lolé syndicat gi ëmb jangal kat ñone du ca dal loi bi limu santane noné lañu koy défé duñu ci l'école ci ben fon ci wéro octobre jotul yene kay bi dañu ñom jangal kat yoy sax ñoo ngi sakku ci seen natanga jangal kat yi bu l'école tijé ñu du moy ko won ka ginnaw luñu ci gobé gar ko sud côte dinañu serigne bay cham ak limu santane jangale kat yi awuñu yene def ko kurel gi di grand cadre des syndicats enseignants ñone duñu ko def fo tayit lu aju ci walu jang mi app bañu japp mu di ben fan ci octobre ñu santane ko noné noné lañu koy def ken ubbi fi ben yoon ñaar fukki fana juroom ñent ci wéru satu mbar ndax jamono jojé du fekk ñu jek populaire ñu jangale kat yi ci bopom ñoo chaaxanul nenañu ubbi te école gi duñu nango ñukoy yotaan bëss bañu ko daan japp ci bëss bobé lañu koy amal yene kay bi di populaire lañu té ciowli yamul fofé né ñom jangal kat yek seen ñaxtu am la leneen lu ca dolé ko mudi logiciel bi ñu naan mirador bokku na ci li waral ciowlé direct info mom xey ak ñun directement ci li jangalé kat yi bëgg mudi ñu dakk serigne bay cham ci bop ministère éducation ministère de la santé ki li fay réew mi ñoo ngi ci pexé ngir gëna guiné gi fi indi won jangaro ebola ji gëna bañu ko fajé ba mu wër ñu dello ko ci am réew wal fajri xey ci xey ñu xamal né gëna guiné gogé sénégalé ngi wacc ni mu ko dello waye la ci ñul modi xalé bi dafa am ay conditions yu mu tek condition yoyé awa maricole santé djourine gni denk wal wir géram néñu ci la sénégal modi xalé bi néna dafa bëgg déllu wat guiné gamu ci sanno ñu xolaat bopam defi tepp teppalam lal ci bagage yi sangatu so gëñewat observateur xam nañu gone guiné gi dafa recc rek ba dugg fi waye téréwul wa sénégal musu ñu juk ci jël ay matuway né jangoro ebola djék bu mu jibé ak légui wa sénégal matuway yu jël tokki wuñu ci yox yox wuñu ci né lu tollu ci ñaari témèr ak fukk ak benn doomi guiné yu bëgguna dugg ci réew mi dañ leen refoulé fukki doomi séra léwon ak ñett yu bëgguna dugg ci réew mi dañ leen refoulé ak juroomi doomi amérique amérique fa la washington nek la sénégal nañu sénégal amna fa benen ambassadeur bu bess babacar diagne ma jité won radio télévision sénégal gannaaw bi mu doon ambassadeuru sénégal ci gambie mom lañu takkal légui ndombal tanku ambassadeuru sénégal ci washington mu wutu fa ki di cheikh niang né momit mo wara doon ambassadeuru sénégal ci benn ci réewi asie général abdoulaye fall mi né won ambassadeuru sénégal ci portugal tañu wolu ko gannaaw livre colonel abdoulaye assis ndaw mom général abdoulaye fall momé la sénégal nañu woutal nañu ko koy wouto ci portugal macky sall limuy xaar modi wa portugal tontu ko enquête nañu walu diplomatie ak dogal ñu ci jël yamul fofé né sénégal gannaaw ba mu jëlé ambassadeur ba won ci iran ñaar fukki fa nak ñatt ci wéru février atum 2010 ndax lañu doon tuumal réewum iran modi ñoy jox fi PFDC ay gannaay ba ñu songu suñu soldat yi ciongu ga ci mujjoon fukki soldat ak juroom ben faatu nañu ci liye taxon sénégal dag ak lëngum digëm ak iran yene kay bi nañu lolé sénégal delu na ci gannaaw babacar ba lañu fasiyene yobbu ci iran mu doon ambassadeur sénégal ci momilé réew salihou ndjay mi doonon recteur ab université cheikh anta diop bu dakaro enquête nañu def nañu ko ambassadeur sénégal ci gambie massamba sar mi consul sénégal ci maroc mi ngi ci observateur lu aju ci fatou charles ndour di doomu sénégal bañu fatone ci maroc massamba sar ne wal observateur amna ñentelu net bu police maroc tek loxo ne dañu gis ne loxom gennul ci fatou charles ndour modou ndaw tay seen ci xatu ndek suñu lampe ci ay mbiram la yene kay bi xey journal bi lañu gannaaw ay année balance yu mu tégal ci lampe ji mu wara delusi wat digama giri bordo tay seen ñetti mbiram koy xaar fukiat yi mu tok mom borom génération bul faalé deggu ci ndam mu daldi koy dakal benen bi ci top modi sigil pikin joxat ko dayo ji mu awon ci walu lampe ñettel ba modi fexé ba won nit ñi ne du ap ñew buy dox ni ko mbay gey tudde won tay seen mbeur la te mi ngi ci lampe ji menen mbeur mu nekk ci lampe ji magam xeyna wax ci sunu lampe modi bombardier mag ja di papa ja mo xey tontu ibrahim ndjay mi ne won bombardier na def ndank ci modulo ndax modulo man na don toke ci mom papa ja ne lolé lu am la modulo danger la ci bombardier mom bombardier B52 le roi des arènes ci observateur man may ki soxla modulo ki mu soxla wu temps yi modi ballagay de triple s domi double s li tax bombardier nañu ballagay da febar na dem faju ju bu noppé mo gol muy ñëwaat makoy daanat ñu nan ko wop la daan